Yeah, 5 4 3 2 1 bëgg ñëpp sama benn boy de ma ne ma non grand sama benn freestyle yi dam seen suma journée du nekk ma ne ko boy damay dugg suma néeg xoolal record benn freestyle vite fait you know what I'm saying dafay yeneen rappeurs yi boy fis ne ko yor baygo wala vite fait rhymes yi mënoo këmp fi ma koy waree comparé ma ak yeneen gars yu cuune day mel ni nga comparé Obama ak Blaise Compaoré seen lyrics di ma déranger ni sirène yu ambulance maa ngi ci Kalashnikov ni que yaa ngi ci ambulance ni que rhymes yi dafa ñëw nekk lu yomb ci man pour ma teg ko ci kaw biit day ma ni ma lekk yomb ci man yomb mooy nekk si ceeb ni que fu ma romb booy fils dama lay dóor nga may waaye xoolal saf benn rhymes bi réer na ni que fàtt naa di ma añee démb ak xoolal ndax démb réer naa ni que improviser laay def toog si sama chambre su ma la jàppee booy naa la dóor jox la xet bu naqari booy fils du ma parfum de chambre ni gis maay Malathion ni gis bu nekk ci net bi di roube rappeurs yi mbër yi ak ñoo mënta limee ni gis sa paaka ñëwul booy demal nga jàll di koy limee ni gis bu dul ngaaka blindé faale ma mee kenn ci impro maa ngi lig pro booy yaa ngi nawetaan jox nañ la tool booy fils nawe yomb nga tànn ni gis su ma la jàppee naa la dóor coob la métti du ma lekk tànn ma ni gis sama dof ni gis dama tegal ma koof ni gis dama foo dama kon dama bon lu ma neex laay teg nii ci biir sama biir néeg waaw maa ngi nii dama nekk xol bu rafet booy du ma ko néeg parce que new ma jàpp nit di ko jàmb la ma koy xañ jàmm ni gis Malathion mi ngi nii booy fils di ñaanal ñëpp paix ni gis lettre yëpp bu ñu taxawoon booy fils maay Y ndax moo commencé turu yàlla du ma jël P sale fils de PUTE su ma la jàppee naa la BUTE ni gis boo jàngul amoon level mënoo compli fi mu koy dooree ma ni gis yow përëm nga booy xoolal sama yére bi ndoog lu mu dooree relax bi la gars yi di laaj booy fils original la wala faux ni gis xam naa li mu wóor mooy même bu nekkee faux man dama vrai li may def dama ko gëm pour de vrai booy est-ce que doyal nga bu doyul rek ma dool yi nee naa li ma dàq biscuit dool yi damay freestyle même su ma toogee óol yi mën naa koy def fii ba suba fii ba fajar Malathion del ay chronique am booy di nga fa dégg lu ko fajar ni gis sa rappeur xamul dara même bu aayee booy fils sax du assumé su ma leen jàppee ñëpp lay assommé ñi ngi xaar le 23 son dib dund gis bi génn gars yi naan ndax naa ko chronique wala déet ragal du jam guy ni gis dama lay jàpp dóor la ay lyrics même boo tàngoon na ngay sedd guy maa ngi ni ngi coomeen aka ay Eric Zemmour di la jox dëgg fën dans l'humour bu la neexee nga oyo ma Mourinho su ma la jàppee booy dama lay doxañ nga boxoñoo and so guy what's up man short video freestyling ma bro Malathion dafa dof ma nigga yeah what's up ma bro to those people who hate me I don't know why they hate me why you mad for cause I'm telling the truth via my videos why you mad for cause Senegalese people tell I'm true why you mad for cause I'm not a ash liquor about your rapper tell me why you mad for nobody do it like I do my nigga. You better recognize who's real, man. On the real, recognize real. Shout out to everybody that love MALATHION.T.V, that follow me via Instagram, YouTube. You know what I'm saying? I'm here, and I pray God to not disappoint you. You know what I'm saying? There's no way I can pay them back. Just to tell them to keep connecting, to keep subscribing about channel MALATHION.T.V, on Instagram MALATHION9080, via YouTube MALATHION.T.V. You know what I'm saying? Sonko Soldier. You know what I'm saying? Rappers, girls, and Disturber, the Truth Teller, whatever you want, my bro. And some guy you could not freestyle me. maa ngi nii jàkkaarloog sama télé boy dafa fay ni ma sant boy du jàllo waaye gay ku ma ci dir mbagg su ma la jàppee boy di nga day du ma ko ma ndaw xoolal ni ma day ma niggas dama kon sama kaw loolu maa ngi jàkkaarloog ay chargeur ay drap rose sama vie léeg-léeg mu neex léeg-léeg mu naqari donc je vois pas la vie en rose bokkuma gars yi nëbb seen live dem ci photo iPhone filtre def ay portrait su ma la jàppee boy dama lay dessiner ba sa bakken duma ko bàyyi crayon lay jël di ko tracer trait par trait niggas li may def dama ko mënte taxul may fëgg sama dënd le mois et ay sable su ma naree nekk fi di coggu lekk yàpp bàyyi mooma lekk ay sable Malathion boy dafa crazy sama gars yi maa ngi bàyyi 3 minutes de freestyle Malathion dafa dof comme que amul vidéo mu dugal dafa mel leen bii ma bro shout out to everybody ma bro shout out people who love Malathion ma bro du ma xalal sa rap du ma xalamal sa rappeur boy dugg ma tukku sa ngolam ne ak bees yee ceeb bu yàgg laa boy fils du ma ceeb bu mbay bu la ko jàppee rek nga bees xam nga luy bees boy du dégg loolu mënu maa gën de ayo rey ba yi xalaat quoi réew baa goog sama gars yi bëggee ku mer bokkoo borom xol bu bon bakkoo sa xol bu ñut bi nang ko lasoo sa flow bi dafa yàgg jamonoy passé bi sama bi so sa rappeur bi amul garde moo raw ëmm seen noq yi ma noq dafa tar moo tax day daw fu ma seen